ñu bëree bari ñu ngi jàpp ne dañ leen bëgg a xoj sonal leen looloo waral nag ñenn ñi mënatuñu employé bu baax a baax ay ndaw. waaw bi may nuyoo sax dama fàtte nuyu sama jigéen bi Mama Mbeng maa ngi en général këram laay nekk man ak moom ay complice lañ ma koy nuyu di nuyu doom ji màgget di am benn leeral bu ma indi parce que man nag lépp lu may def seede tontonteewu ma nag damay seede lu ma xam ci nit parce que dafa am ci benn boy dafa newoon fii ci kër gi te man ak moom ñu yàgg fréquenté ñu bokkoon benn émission ci DTV bi émission bi jeexee ñu am ay questions yu ma ko posé d'après ci waa Pastef mu ne ma moom àndut ak ñoom day bañ ñu saaga leen moo tax mu jël position bi mu nekk comme xaw a nekk sa société civile yi xew léegi te bi mu koy wax man ak sama ay copains ñoo ànd nekk ci biir oto parce que dama ko sànni woon question pic ku ma fekk débat da ngay gis man damay sànni nit pic da ngay wax ma sànni la benn question bu ndaw parce que loolu maa ngi ko jëlee tribunal boo demee audience da ngay gis procureur ngay wax ba ci digg bi mu sànni la benn question pour xam ndax li ngay wax dëgg la wala du dëgg soo fekkee li ngay waxut kii rek da ngay jaxasoo dafa wax ne nañ wut jàmm temps boobu dëkk baa ngi tàkk nit ñi di nañ àtte ji Ousmane Sonko duñ ko àtte mu ne dañoo war a ñaan jàmm ma ne ko nan la ñuy wutee jàmm c'est-à-dire am na problème mu tontu question bi mu tëb ko bi ñu génnee ma ne ko mais yow lu tax tontoo question bi mu ne non bu ma ko tontoo booyi mën nañ ma saaga te man bëgguma ko ma saaga parce que man li nga sañ man sañu ma ko parce que man ñemewu ma booyi kon ñoom man mën naa jàpp ne carrière am booyi ñoo koy déterminer ñi koy saaga noonu ñoo koy déterminer fi mu war a xool alors que nag boo bëggee jël mbubb boobu nga sol bëgg ko solal ñi nga bokkal ci benn télé di fa liggéey nga ne ñooñu tamit mbubb boobu lañ sol wala patron bi mbubb boobu la sol da ngay xaw a juum yow jàppal ne bëggoo ku la saaga libre nga jël beneen yoon mais ñi nga xam ne nag ku leen saaga ku leen wàcc lañ yemale bàyyi leen ñu jël beneen yoon loolu rek laa bëggoon a leeral mooy Cheikh Omar Talla mu ngi may dégg bi ci topp mooy gis nga xëyu ndaw xëy mi xam nga kañ lañ commencé perte ay employé ak société di taanu biñ commencé di taal ay société privée loolu bokk na ci li yokk société di gën a tëj parce que am na benn xale bu jigéen bu ubbi woon boutique Pikine employé woon na fa lu war a jege 15 personnes di jaay ay cheveux ay portable ay yëpp bi problème yi amee wuyu yi dañ faa dem toj ko sàcc la fa nekk lépp li tax ma gën a contre loi amnistie bi dama gis ñoo xam ne banque yaa ngi toppanteeg ñoom ba tey te ñii ñu amnistie ñu génn ñoo yàq seen alal amuñ ku ñu topp heure bi ñoom amuñ kenn ku ñu dem ne la fay ma am na ci benn femme bu ñu wax Ami Tamba ñi dëkk Ziguinchor xam nañ ko da doon jaay ay kii ay maillot équipement en gros dañoo taal boutique ba mu jeex te mu employé woon fa ay jeunes ñooñu ku leen di jël yow ñuy jooy loolu pare wuñ am ay station yoo xam ne na nga ko toj borom génn dàq ña fa ne am osan na nga ko toj borom génn ña fa ne di defaraat léegi ñooñu ku leen di jël xam nga kon day gën a yokk léegi nga ñëwaat encore yow en tant que gouvernement nga ñëw fekk ay sociétés yoo xam ne tamit ñi ngi liggéey jàpp nga ne yaa ak ñoom dëppoowu leen ci xam-xam dëppoowu leen ci gis-gis ci li nga jàpp nanguloo leen démocratie bi nga ne naa leen xoj c'est-à-dire di leen teg ay taxes di leen xor ñooñal buñ demee ba cóol xam nañ def duñ fay salaire koo fayul mu bàyyi léegi ñooñ buñ bàyyee ku leen di jël yow defa nga yamoo ci de nga dem fekk ay direction yoo xam ne da nga faa ay nit yoo xam ne ay clientèle politique man clientèle politique existé wul xam nga lan moo existé sénégalais la day liggéey fekk nga ko ci port bi nommé nañ ko foo xam ne mérito wu ko yóbbu ko fa mérito ki ma mënul waxal mooy ki ñuy fay taxayul moom kooku laa xamul man kooku moom kenn du ko cautionné mais ki nga xam ne mu ngi xëy mosoo dégg fenn ñu ne port mu ngi en faillite déggoo ñu ne port liñ ko yan attanu ko port attanu lu ne employé port yaakaar nga yan ko employé bu mu attanul yombul mais yow ci yooyu waxtu nga ñëw fi jéemoo régulariser jéemoo li nga ñëw di wàññi naan waa ñii niñ fi duggee ñii niñ fi duggee léegi boo leen fa génnee c'est-à-dire da ngay jël sa waa dëkk dugal fa léegi la nga doon bañ loolay ñëw continuer soit nga bàyyi ko noonu mu libre léegi nga wàññi ay nit yoo xam ne ñu dem toog léegi imaginez 700 personnes yu amul xëy 700 personnes bu ne dundal ñaari nit boo ko calculer ñaata nit la ak moom 700 personnes nga multiplier ko par 3 kon yóbbu nga pile 1 million de quelques personnes wala 2 millions yoo xam ne ña nga toog yaakaaroon ci benn nit fii da ngay gis benn Ibrahima Pouye di dundal juróomi nit nga jëlee ko fa mu ne juróomi nit yooyu ku leen di dundal léegi marchand ambulant bi fekk nga ko fi muy jaayee gis nga Bamba xam nga yabeel fu mu commencé yow nga ne da ngaa yor benn livre solution indil ñu ko ñu ànd ak yow ci loolu di la ci jàppale étudiant bi defar na CVM ba pare parce que yow ci biir livre bi yaa ne ko bu ma toogee damay def appel à la candidature xaw ma mu daas dossier am toog di xaar keneen ki daas dossier am toog di xaar keneen ki jàpp na ne fii ñu ma nommé waruma fee nekk kon su ma dugalee sama CV war na maa nekk fu gën a kawe nga ñëw def sa papa yaay doom ñu wax la nga ne certain
certains ma ne kon foberekatu taabul yee des loolu sori na nga ne nañ ma muñal ndax réew mi mun ma koo defar ci 5 ans te yow nangu woo muñal marchand ambulant bi 3 ans nga defal ko ay marché wutal ko ay site rek pour nga mën ko faa yóbbu munoo muñ loolu cag-cag bi munoo koo muñal 3 ans nga defaral ko formaliser ko munoo ko muñal te yow nee nga yow mi nga xam ne fukki at yaa ngi yor benn programme nee nga nañ la muñal fi yabel foofu la njëkk a commencé Sénégalais ci boobu ñoo war di xalaat maanaam bañ déggee leader de Pastef mu ne nañ ñu muñal parce que réew ku mënu ko defee ci 5 ans ca la débat bi waroon a tëju c'est-à-dire que ñii ñuy jëlee ci marché yi cag-cag yii mënuñu leen kon dañ leen a war a muñal ñoom tamit 1 an ñu formaliser leen ñu ne ku am moto ñëwal nga wut carte grise ngay fay assurance nga wut permis bu ko defee jox leen délai ñu dem déposé ji ba leer na leen nag ñi bëgg a déposé yëpp déposé nañ ba ci des garage bu war gaynde yi dafa bokk ci ñoom nee nañu yi ñu fi war a jële parce que maa dégg maire Castor commune bi ko ëmb waay Cheikh Gueye Cheikh Gueye mu ne ñoom circulaire yi ñu leen jox bokk na ci garage yi nekk ci koñ yi te waru faa nekk te horaire yi di fa jóge ak yëpp dañoo sàkku ci bu ñu jëlee ko fa léegi nag fi mu ne nii yow yaa ngi créer ay problème te indiwoo solution gis nga bu ñu defaatee rapport déwén li ne woon li ñàkk ay xëy day doubler parce que ñoom créer wuñu boo ñëwee fekk dëkk. mais est-ce que tamit du li ñuy doogoo yegg si peut-être 3 mois yi donc lañ fi defagum peut-être mënaguñu leen ñooñu secteur yooyu yëpp nga lim nii ñu mën leen caser gum quelque part est-ce que du loolu également moo ci problème bi. mais bu leen fa jëlee kon. c'est ça. solution amagoo ko yow bul laalagum dara kër gi ngay fanaan mënagoo louer pour toj ko tabax ko léegi boo ko tojee fooy fanaan kër gi kay nee nga dama ko bëgg a def étage. am naa moyens yi mën na maa louer 1 an yoo xam ne mën naa defar sama kër nga dem louer parce que am nga foo ne defar sa kër dëkkaat mais yow njëgu kër gi rek nga yor loo tabaxee rek nga yor nga daaneel kër gi fooy dëkk ñoom noonu lañ def parce que nee naa la marchand ambulant bi fa mu nekk def na fa 40 ans am na benn borom casque bu nekk Colobane fi ñu toj nee na 40 ans la fa am 40 ans du ci ñetti weer nga ko fay jëlee. mais ki nekk 40 ans nga nekk 40 ans ci benn bërëb est-ce que tamit tax na nga nekk fa de façon légalement. waaw légalul mais boo ko fay jëlee très bien boo ko fay jëlee day am mesure yu mu àndal man ba ma déggee Ousmane Sonko xam nga man fan laa gën a mere sax ba ma dégg Ousmane ne damaa laaj gouverneur ndax bi ngi leen fiy jëlee am na ay mesures d'accompagnement dama ne ko yow gouverneur amul terrain gouverneur amul suuf bu dul këram gouverneur li ñu ko sant ci région xanaa da nga ko fàtte. bu fekkee da ngay jiite réew wala ñu def premier ministre te xamoo liggéeyu gouverneur mais fu réew ma jëm gouverneur daa am liggéeyam di gouverneur du tabaxi marché mas ngaa dégg ñu ne marché gouverneur la doo ko dégg nga ne ko léegi ndax am nay mesures yow mi nga xam ne yaa yilif réew mi am na ay sites yu fi nekk am na ay espace yu fi nekk aménagé ko nga tabax ko ni nga waxee nañ la muñal juróomi at yow noonu nga war a muñalee ñiy illégal juróomi at parce que yaa gën a illégal parce que yow mi nax nit ñi bañ fal la yow légalo parce que da ngaa naxaate ne nañ ma muñal c'est des escroqueries c'est-à-dire que da nga ma waxaale man oto ma jaay la oto bi nga ñëw di ma laaj oto bi ma naan la non oto bi c'est que bi ma ko commandé ñëwagul mais da nga kii def ma yëpp mais yow nga programme bi présenté nga ñu ko nii ñëpp di ko gis nga ñëw ba egsi kenn mënatu koo gis yor ko ak ku leen rey même boo leen invité ci débat plateau duñ ko indaale léegi ban lañ indi Diomaye Sonko loolu daa tax kenn fal kenn problème am na ci réew mi boo xam ne suñu sàggantul da jëm kaw parce que ndaw ñi mu amuñu xëy. Diomaye Sonko moo tax ñu fal leen. mais ndaw ñi ci boppam buñ gaawul ci ñoom parce que nag bombe buy formé wu la nii gis nga. xam nga mu ngi formé wu nii. merci beaucoup day jékki-jékki rek def benn pétin boo xam noo koy lijjantee. am na solo merci beaucoup Abdou président Lamine Gueye ba tey sur ce point.